première question bu ko alkaati yi laaj mooy kan moo la bindal plainte bi ndax yaa ko bind. mu ne dëggantaan man maa ko bind mu ne waaw mu dëggal ko foofu la juumee. dafa ne waroon wax ni dañ ma ko bind loolu amul problème. ku la neex mën na la bindee sax parce que plainte bi boo ko liiree da ngay xam ni kat kii juriste moo ko bind. parce que plainte yi day tudd ba tudd tuuma yi muy accusaté délit yi ko prévoir ak daan biñ ci prévoir. la mu wax gendarmerie. ak la mu wax ci kanamu juge bi dafa am différence dafa ute. le juge bi wax na ko loolu nee na ko mais yow li nga wax gendarmerie ci PV baa ngi nii waxoon nga lii ak lii mu fàttali ko rek mu ne ko ak li nga wax tey fii sama kanam bokkul. mu tontu ko ne ko lu ngeen def rek baax na. xam nga Adji Sarr il faut ku jërë yërëm la. ndax lan gis nga ñi koy critiquer ak di ko saaga sax loolu dañ ko war a dakkal dañ ko war a bàyyi. dañ ko war a bàyyi te yërëm ko te xool xam kii naka lañ koy génnee ci guutu bi mu dugg victime la dañ ko manipuler dañ ko entraîner ci loo xamante ni mënatul dellu ginnaaw. dama leen di fàttali ci wax yu ma fi waxoon mars 2021 toog naa fii édition du soir ne leen Adji Sarr tuuma yii mu teg ci kaw bés bu ci naree dellu ginnaaw du fi amee tey du fi amee suba de mars 2021 laa ko waxoon yàgg na ça fait combien de temps nee naa leen lii bés bu ci naree dellu ginnaaw dañ koy liquider ba pare ne leen xaru na mars 2021 laa ko fa waxoon du wax bu bees muy benn. deuxièmement même ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa pouvoir ñu bokk ci complot bi sax ñoom seen bopp ñoo la gën a xam ni viol am parce que